dinaa ñaawlu nag taxawaayu yenn ñi nga xam dañuy tuddi seen bopp ay journaliste te duñu journaliste réew moo xamante ni am na liberté boo xam bu ñu demee tey ba ay nit di taxaw naa dañuy taxawal benn kuréel boo xamante ni tey kenn ku nekk sa intérêt bopp tax ngay wax yaan problème te ñoo ñu taxawal kuréel yooyu chroniqueurs yi am na si ñoo xamante ni Antoine Diome recevoir na leen fan yee si ginnaaw Almadi si benn appartement lan leen jox xam naa te ñu ngi si télévision yi di xas nguur gi te bokkoon na si ñu doon def point de presse barki démb kon il y a un problème nañuy wax askan wi dëgg nañuy wax askan wi dëgg te bañ a manipuler askan wi parce que man mii di wax ak yéen ginnaaw bu ma jotoon ndigal Khalifa Sall di Mouride bi ma seetee Macky Sall jóge fa seeti Ousmane Sonko am na benn député boo xamante ni mooy ki dàq fen ci réew mi dem na Paris wax ku ñuy wax Akhenaton ni ko Cheikh Abdou Bara Dolly Macky Sall moo ko yebal mu dem seeti Ousmane Sonko pour ñu génne ko yóbbu ko Maroc mu dem faju ci kooku day dugg leer na kon day fet kon day kàcc kon day kësëb xam nga kësëb naar la arab la te boo ko waxee ñuy dir waay sëñ bi mais kësëb mooy fen mooy dur rek kas waaw kon day manti ah voilà léegi français boo ko waxee français ñu ne français bi moo gën nga wax arabe ñu ne arabe bi tey boo waxee olof jaar si digg bi ñu ne déedéet kon olof baaxul te man olof laa dégg loolu moo tax ma ni ñooñu ñëpp ay manipulateur la ñuy doon te loolu seen intérêt bopp la ñuy wax man bi ma seetee Ousmane Sonko wax boobu génn fa te avocat bi nekk na sama témoin te ba ma génnee ñëwaat sama bureau ci la ba Khalifa Sall di Mouride woo téléphone ma jotali ko la ma Ousmane Sonko wax toog jàpp sama bopp loolu si la ñoom Atepa di continuer dox ba tey jii may wax ak yow ban libéré nit ñi est-ce que tey ku ne woon ay nit danañu jóg di xeex ban libéré ñi kenn du ko gëm kon ku ne xam na ni waxtaan moo mën a génn Sénégal si jafe-jafe ak ñu génn si kaso kon waxtaan moom lañ war a jiital te Ousmane Sonko pare na pour waxtaan waaye laajul dara ndax njabootu Ousmane Sonko ak ay doomam ay jabaram ak yaayam soxna na Ousmane Sonko ci wetam ak man mii di mbokkam man bokkuma ak moom parti bokkuñu coalition mënumaa jariñ mënumaa lor gënumaa siiw te candidat la ba nekk candidat ba may nekk député la nekk député ba may siiwagul te maa ko ëpp alal te sintuwaay sama maam leer na kooku lan laay dabu si moom àndum nawle mu nekk sama mbokkum dara ñu bokkum maam ay nit war koo taxaw ñu bokkal ma bokk si nit ñooñu war koo taxaw ay nit yoo xamante nee nañu maanaam dañoo bëgg bokk ak moom parti wala coalition wala bëgg si moom am si moom bës tax ñuy wax loo xam ne du dëgg Ousmane Sonko sant leen ko ku taxaw di wax si presse bi ci ñoom ñooñu amoo si ndigalu Ousmane Sonko waxul kenn dara si ñoom lam wax ma ngi koy wax avocat ak ñenn ñi Macky Sall yónni woon ak famille waaye demande dara tuuñu tamit ban koy amnistie bi loolu leer na kon lu wax amnistie bi du am ci mbirum crime mois de mars 2021 ba 2023 parce que buñ ko defee laalaal si nga xam mooy Benno Bokk Yaakaar léegi li nga xam mooy condamnation 6 mois bi nag nan la ñuy def kooku xaw ma ko lu dul bu fekkente ne nii dem nañu dialogue muy consultation ñu ni képp koo xamante ne amoon nga condamnation sursis ci mbirum politique wala diffamation dan lay baal comme nit baale woon Khalifa Sall da nga mën a bokk ci élection yi code électoral indi ko suba mën naa bokkaat mais loolu waxtaan ko mën a indi kon waxtaan ubbi ko na Macky Sall ngi tàmbali recevoir démb dana recevoir tey ba semaine bi Ousmane Sonko semaine prochaine dana génn incha allah kon loolu mooy li nga xamante ni moom laa ne woon naa woot waxtaan ak yéen di wax ni ñun ku ñu gis ci dëgg ci ñu war a gis ku ñu gis safaan war nga ñoo yedd parce que ñaari ndomb lañ yore te ñaari ndomb yooyu du ñu jaawale ndomb bi nga xamante ni du jeex bu mukk muy ndomb bi ñu Sëñ Tuubaa jagal moo tax bokkuma ak ñenn ñi taxawaay nañuy wax dëgg ci réew mi nañuy wax jàmm ci réew mi nañuy bàyyi sos yi parce que sos yi dafa bari ak nëbbu xel yu askan wi te la ngay def ci suuf doo ko wax te am na ay nit yoo xamante ni élection législative yi passé
Antoine Diome jox na leen 10 millions ak juróom ñu bokk ci Pastef ni woon dañuy démissionné dëkk Touba ñu lekk xaalis ba bi leen tëjee si kase maa leen génne bi ma ànd ak Ousmane Sonko sama oto kooku mi ngi wax ak Antoine Diome te Antoine moom wax loolu te tom kooku bi ma koy génne ci kase bi ku ma gisoon may dem bureau Antoine da nga defe ne damay dem pour seet Antoine pour sama bopp fekk ni kooku moom fa yóbbu Serigne Saliou Gueye bi ñu ko jàppee maa dem fi nga xamante ni mooy ci police bi 1h du matin fa la ma fekk man ak maître Moussa Sarr ñoo fa nekk ndaw may woo Ismaïla Madior Fall ba mi ministre de la justice di woo Amadou Ba pour ñu bàyyi ko man maa dox ban bàyyi ko Baara Ndiaye mii bi ñu ko jàppee am na ku ma fekkoon ci chroniqueur ku doon wax naan da doon jooy c'est vrai man maa wax ban bàyyi ko ak sëñ Bass Abdou Khadre maa yoro ñaari téléphone yooyu benn bi di wax ak ci benn téléphone bi Ismaïla Madior Fall benn may wax ak Amadou ngir ñu bàyyi ko lam lekk keroog maa ko jox ba pare yónnee dépense 1 mois këram te na ma ko defalee na laa ko defalee ñeneen ak ñeneen muy Pape Ndiaye muy Pape Alé Niang muy Serigne Saliou Gueye kenn ku nekk def naa ko si yow kon mu leer na leen man nekkuma pour ñu dama nekk pour Sëñ Tuubaa laa nekk lu baax li may def yàlla seet na ni nit ñi xamuñu ko te lu baax loolu may def ci la ay nit yoo xamante ne dañ si përifutoo buñ ma gisee ma dem si kenn pour toppatoo lu baax ñu ne Cheikh Abdou dafa jigéen nit ba ci Amadou Ba mi nga sama xarit la dem nañ ci Ousmane Sonko ne ko Cheikh Abdou Bara Dolly day wax ak Macky Sall moytu ko ñi ko wax ñan la mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ni si Pastef lañ bokk wala dañoo bokk si coalition te fekk ni man ku ma gis may dox foofu seeni soxla ñoom askan ñoo tax ñu may dox mais man ñàkkuma dara man Sëñ Tuubaa teral na ba noppi man bu Macky Sall nekkaatoon 50 ans du tee may dund ku mën a xeex Macky Sall fukki at ak ñaar rawatina opposition bu jëdu ko nguur kon nañu bàyyi seen sos yu metti yi ñuy sos nit ñi nañu bàyyi fen yi ñuy feneen askan wi nañuy wax dëgg am na si ñoo xam ne sax bu seen téléphone wax dañu ne Macky Sall moo ko waddal loolu du fen téléphone bu wadd fekk ma fii Macky Sall day ngelaw wala day yàlla ba mën a daanam téléphone wala micro loolu mooy li nga xam mooy démentir nit ñi te nit ñi buñ koy wax da ngeen di jàpp ni ay kaf la fekk ni kooku la muy wax pour que gën a bañ loo nit ñi Macky Sall lay doon